أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فتبارك الله مبكي سيفر سن chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen ci téere bi nga xam ne jotoon nañ ko tàmbali ànd koog yéen te moo di burdatul madih bu cheikh Muhammadul Busayri. fa tabarakallah mu mel ni sunu darsu bi weesu ñu ngi doon jàng ñaareelu bunt bi mu jaaxee woon ci fu mu naan wala tazawwadtu qabla al mawti nafilatan walam usalli siwa fardi walam asumi. fa tabarakallah kon xam naa tey dañuy ñëw rek fas yéene ànd ak yéen tàmbali buntab ñetteel bi alfaslu salis fi madhi nabi sallallahu alayhi wa sallam. mu tàmbalee ko ci zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami. fa tabarakallah cheikh Muhammadul Busayri yu ne zalamtu man de bàyyi naa, zalamtu foofu doo ko firee tooñ naa, danga koy firee bàyyi naa. loolu la ci namm zalamtu man de bàyyi naa sunnata man sunnaay ka nga xam ne ahya leeral na, ahya dundal na, waaye foofu doo ko firee dundal na, dang naan ahya leeral na az-zalama lëndëm ya, waaye nga firee az-zalama guddi ya ila anishtakat jëm ba tawat qadamaahu ñaari ndëggom ya ad-durra ak lor min warami ngir ak néewi. Cheikh Muhammadul Busayri waxoon naa la démb ba mu naan amartuka alxayra lakin ma tamartu bihi wa ma staqamtu fama qawli laka staqimi wala tazawwadtu qabla almawti nafilatan walam usalli siwa fardi walam asumi. tabarakallah moom Muhammadul Busayri radiyallahu taala anhu di wax di wàcce boppam di suufel boppam naan maa ngi lay digal yiw waaye man sax jëfewuma ko. tabarakallahu man mi dama sax jubul, kon sama wax ju bari ji yëpp yow la ñeel, kon yow fexeel nga jub. mu waxoon ne it man yóbbuluuma lu jiitu samak dee benn ak naafila, samay julli farata si lay yem, koor itam ci farata yi lay yem. mu teg si ne man mii sax de zalamtu bàyyi naa sunnata man sunnaay sang ba nga xam ne ahya leeral na az-zalama guddi ya ila anishtakat jëm ba tawat qadamaahu ñaari ndëggom ya ad-durra ak lor min warami ngir ak néewi. nee na man bàyyi naa sunnay sang ba nga xam ne leeral na guddi ya. lan la ko leeralee mooy di ko fanaanoo naafila. sallallahu alayhi wa sallam da daan fanaanoo guddi gi di naafila taxawaay ba yàgg tabarakallahu ba ay tànkam néewi. mu ne sang boobu daan def lool de tabarakallah man bàyyi naa sunnaam ndax man loola duma ko def. tabarakallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan naafila de. naafila ya rakka ya daawul paase fukki rakka ak ñaar, waaye ànd ak loolu tabarakallah bu taxawaan dana jàng lu tolloog suratul baqara ci benn taxawaay bi. tabarakallah bu rukon ya it dana rukon lu tolloog ali imran. kon julli ga da daan yàgg. taxawaay boobu tabarakallah yàggaayu taxawaay ba mooy dem ba waral ay tànkam day néewi, nga gis mu yëkkati beneen tànk ba teg ko ci yëkkati benn tànk bi teg ko ci beneen tànk bi. tabarakallah sayyidatna Aisha radiyallahu taala anha naan ko atatakallafu hada wa qad ghafara allahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar. naan ko yow sang bu tedd bi ndax da ngay teg lii sa bopp tabarakallah te yow yàlla jéggal na la li jiitu si say bàkkaar ak la mujj. déggal la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu mu ne ko afala akuna abdan shakura, kana bëgguma nekk di jaam boo xam ne damay santa ko ni sama borom. tabarakallah li ma yàlla defal lépp
tabarakallah naa ko sant moom borom bi tabaraka wa taala ci tabarakallah naafila yeeg yasa aju afala akuna abdan shakura Busayri yu nag ne man zalamtu bàyyi naa sunnata man sunnaay sang ba nga xam ne ahya dundal na az-zalaama guddiya wala nga ne ahya leeral na az-zalaama guddiya ila an ishtakat jëm ba tawat qadamaahu ñaari ndëggom ya lan la tawat addura ak lor min warami ngir ak néewi wa shadda min saghabin ahshaahu wa tawa tahta alxijarati kashhan mutrafa al adami moom sallallahu alayhi wa sallam nag du ca yem waaye wa shadda day dem bay takk wa shadda takk na moom sallallahu alayhi wa sallam ahshaahu ay baljatam lu ko waral mu ne min saghabin ngir xiif wa tawaa taxañ na moom sallallahu alayhi wa sallam kashhan legg mutrafal adami ba di buñ nooyal cig der noonu nga koy firee mutrafal adami ba di buñu nooyal cig der taxtal xijaarati sa suufu doj ya moom sallallahu alayhi wa sallam day taxaw di naafila ba ay tànkam néewi biiram dara du ca nekk xiif sonnal ko waaye du tax mu dagg naafila ga de wala muy toog di naafila déedéet xoola moom yenent bi la muy def day jël ay xeer teg ci biir bi takk ko ngir mën a continuer taxaw di naafila wa shadda takk na moom sallallahu alayhi wa sallam ahshaahu ay baljatam min saxabin ngir xiif wa tawaa taxañ na taxtal xijaarati sa suufu doj ya kashan ak legg wala nga ne wa tawaa taxañ na kashan ak legg mutrafal adami ba di buñ nooyal ci der taxtal xijaarati sa suufu doj ya ay xeer lay jël moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci biir bi daal di ko takk ngir mën a continuer taxawaay ba ànd ak loolu wa rawadathu aljibalu shumm min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamam ànd ak loolu moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy def loolu di taxaw di naafila ba biiram dara du ci nekk xiif sonnal ko nga nekk kanaa dafa ñàkkoon amul lu mu lekk mu ne la aha kay moom yenent bi ndax warawadathu sàkku na ko aljibalu montagne ya ashumm ya di way yëkkatiku min zahabin ci wurus montagne ya ña ngay sàkku ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu soppaliku nekk di wurus mu moom leen moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu jëm ñu ànd ak moom waaye moom yenentu bi fa araha wan na montagne ya ayyama shamami gumu ci dummoyu an nafsihi walis boppam ànd ak loolu moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba ka xiif ga di sonnal ba muy jël ay xeer di takk ci biir bi ngir mën a continuer taxawaayu naafila ga montagne ya ña nga naan ko ñun mën nañoo soppaliku wurus nga moom ñu soppaliku xaalis nga moom ñu foo jëm ànd ak ñun waaye yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dummoyu loolu ndax loolu poñetam adduna la tabarakallah moo tax sayidna jibril ñëw na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom moo ngi lay nuyu nee na bu la neexee montagne yu màkk yi yëpp mu soppil la ko def ko wurus ak xaalis nga moom leen foo jëm ñu ànd ak yow doo manqué dara sallallahu alayhi wa sallam daal di sëgg ab diir daal di siggi ne ko jibril inna dunya daaru man la daara la wa maalu man la maala la yajma'uhuma man la aqla la mu ne ko jibril aduna mooy këru koo xam ne naruta am dëkkuwaay ëllëg yawmal qiyaamati mooy alalu it koo xam ne naruta am ëllëg yawmal qiyaamati kon kii dajale aduna di dajale itam poñetam aduna kooka ku ñàkk xel la moom noonu la dummoyoo loolu tabarakallah te bu ko neexoon moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam montagne yu màkk ya nekk di wurus mu moom leen tabarakallah nekk di xaalis mu moom leen du manqué dara ci àdduna waaye mu dummooyu loolu ne man tànn naa bu tayee ma regg bu subaa ma xiif wa rawadathu sàkku na ko aljibalu montagne ya ashumm ya di way yëkkatiku min zahabin ci mu soppi leen def leen wurus waaye fa araha wan na montagne ya ayyama shamami gu mu ci dummooyu an nafsi walis boppam am nañu firee fa araha seen na leen ayyama shamami
ñu yëkkatiku ñoom montagne ya gumu ci yëkkatiku an nafsi walis boppam waaye dal firi bi nga xam ne moo gën a siiw nag mooy fa araha wan na leen ayyama chamami gumu ci dummóoyu an nafsihi walis boppam boo demee ca Sharh al-Bajuri noonu la ko firee ayyama chamami gumu ci dummóoyu mu teg ci ne wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al-isami wa akkadat feddli na daruratuhu aajom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali na zuhdahu dëddom fiha ci àdduna inna darurata naka ak aajo la taadu du jalgati ala al-isami ci borom ak mucc tabarakallah moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aajom ci àdduna moo feddali wane dëddom ci àdduna aajo yu tar yooyu nga xam ne tabarakallah di xiif tabarakallah di ñàkk loolu tamu mënoon a am lu ne loola moo wane dëddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna nga xam ne moom yonent bi àdduna bëggul ci dara tabarakallah ndax nee na su fekkoon ne àdduna maanaam toll na ni mbaggam yoo ca yàlla nee na konoon yàlla du fi nandal yéeféer góoxu ndox kon àdduna dafa ñàkk solo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf kaa dummoyu wan ko gannaaw moom àdduna wa akkadat feddali na sax daruratu taruk aajom ci àdduna moo feddali zuhdahu dëddoom fii ci àdduna inna darurata naka dégg nga de aajo laa taadu maanaam taruk aajo yooyu laa taadu du jalgati ala al-isami ci borom ak mucc wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam taxruji dunya min al-adami Busayri yu ne wa kayfa tad'u naka lay wootee daruratu man aajoy ka nga xam ne lawlaahu bu taxatoon ak moom lam taxruji konoon du génn ad dunya aduna min al-adami tukkee si ñàkk kooku naka la ko ay aajom ci àdduna di ko woowee ila dunya jëmee ko ci àdduna nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam aajom yu tar naka la koy woowee di ko jëmee ci àdduna moom àdduna mi nga xam ne bu taxatoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom àdduna du am comme que bu taxatoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna du am kon yonent bi aajooy àdduna naka la koy xëccee di ko yóbbu ci muy topp àdduna tabarakallah manu ko ak nu mu aajow moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aajooy àdduna manu koo xëcc di ko jëmee ci aajo boobu manu koo xëcc di ko jëmee ci àdduna fa tabarakallah mu teg si ne muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min arbin wa min ajami Busayri yu ne muhammad sayyidul kawnayni mooy sangi ñaari nekk teef yi wa thaqalayni mooy sangi ñaari dijji bopp yi ñaari nekk teef yi mooy àdduna ak àllaxira ñaari dijji bopp yi buñ ko waxee mooy nit ak jinne ñu ne tuddee nañ leen as-saqalayni ñaari dijji bopp yi tuddee nañ leen as-saqalayni ndax seeni bàkkaar yu diis am ñu ne tuddee nañ leen as-saqalayni ngir maanaam diisal gi nga xam ne moom la ñu diisal suuf wal fariqayni moom sallallahu alayhi wa sallam ba tey mooy sangi ñaari kuréel yi min arbin ca laala moom arab la wa min ajami ak kudul arab mooy làkkkat ajam buñ ko waxee rek mooy kudul arab muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min arbin wa min ajami moom sallallahu alayhi wa sallam mooy sangi ñaari nekk teef yi aduna ak àllaxira di sangi ñaari dijji bopp yi nit ak jinne di sangi ñaari kuréel yi arab ak kudul arab moom sallallahu alayhi wa sallam daal mooy sangi ñëpp loolu la bëgg wax mu teg si ne nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naami nabiyuna sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al amiru mooy digle waa kon ja lu baax an naahi mooy tere waa kon ja hit lépp loo xam ne lu bon la lépp loo xam ne lu ñaaw la lu yàlla bëggul la fala ahadun déet kenn abarra di gën a dëggu yonent bi ngay firee fala ahadun déet kenn abarra di gën a dëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii qawli la ci waxu déet minhu boobu tukkee na ci moom wala naami du caage nag waaw tabarakallah sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu yonent ba nga xam ne mooy digle waa konu lépp lu baax
mooy tere waa kono it lépp loo xam ne lu ñaaw la sallallahu alayhi wa sallam amul ku ko gën a dëggu moom yenentu bi ci tabarakallah bu yàlla diglee ne lii nañ ko def tabarakallah amul ku ko ci gën a dëggu waaye bu yàlla it tere ne lii bu ñu ko def amul ku ko gën a dëggu si sori loola tabarakallah te ku ko bëgg jege it tabarakallah dana def lu man ba loola yàlla tere doo ko jege kon fala ahadun amul kenn koo xam ne abarra moo gën a dëggu yenentu bi fii qawli laa ci waxu déet minhu boobu tukkee na ci moom wala naami du caage nag waaw fa tabarakallah am ñu ne fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naami mooy yenentu bi daal sallallahu alayhi wa sallam amul ku ko gën a dëgguy xibaar am sax ñu ne yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam baatug laa baatug déedéet moom yenentu bi mosut koo wax fa tabarakallah loolu nag ñu ne liñ ci nammo yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mosta wax baatub laa moo dina moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ñëw di ko laaj di ko wax sa soxla mu naan la déedéet du la ko defal moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal bu amee jox la bu amul it daal di ca noppi wala mu ne la demal ba heure sàngam nga jaar fi kon fala ahadun déet kenn abarra di gën a dëggu yenentu bi fii qawli laa ci waxuk déet minhu boobu tukkee na ci moom wala naami du caage nag waaw mu ne sallallahu alayhi wa sallam huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwali muqtahami Busayri yu ne huwa moom sallallahu alayhi wa sallam alhabibu mooy soppe ba alladi mooy soppe ba nga xam ne turja des na yaakaar shafaatuhu akuk rambam li kulli hawlin ñeel bépp tiitange muqtahami tiitange joo xam ne aji bëttante la min al ahwali tukkee ci tiitange yi ëllëg yawmal qiyam moom sallallahu alayhi wa sallam mooy soppe ba nga xam ne moom la ñu yaakaar amuk rambam ci bépp tiitange boo xam ne tabarakallah aji bëttante la bokk ci tiitange yi ëllëg yawmal qiyam ya tabarakallah bu ëllëgee moom rek la ñu yaakaar ak rambam de moom sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah rambu ki yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam nag ay façon la ay xeet la am na yoo xam ne moom rek moo ko jagoo moom sallallahu alayhi wa sallam waaye it am na yoo xam ne moom tabarakallah jagowul ko moom dong moom sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yi nga xam ne moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo mooy bu yàlla fangee jaam yi tabarakallah tiitange ya nag daal di jaaxal ay mbindeefam kenn xamul foo jëm mu métti lool borom xam-xam yi sax ne dañ dem ba am ñuy mébét ne ñun daal nañu bàyyeekoo fii rek bu ñuy dem safara sax baax na nee nañ foofu nag sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah yàlla jox ko ndigal ci mu rambu ba mu naan ko fii du bërëbu sujjoot tey du bërëbu julli sal tonta tashfa tushafa tabarakallah sallallahu alayhi wa sallam daal di rambu mbindeef yi tabarakallah boobu mooy ashafaatul uzma am ñu koy tudd ba tey itam dañ ko tuddee al maqamul mahmud wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda tabarakallah maqama bu ñu sant ba lu tax ndax al awwaluna wal axarun ñëpp dañ koy sant moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam boobule rambu moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo bokk na ci it rambu ga nga xam ne moom lay rambu moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo ma nga xam ne dañuy bàyyee ko ci seen bàmmeel ya rek dem aljanna ci seen pale ya direct ñoom amul sax feneen fu ñuy jàdd boobu it moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo ñoo xam ne dañuy bàyyee ko ci seen bàmmeel ya direct dem tabarakallah ci biir aljanna boobu it moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo bokk na ca it ñoo xam ne dañoo waroon dem safara nga xam ne ñoom safara lañ waroon dem yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rambu leen tabarakallah
ñu ñàkk dem safara dugg aljanna boobu it bokk na ci nga xam ne da koo jagoo tabarakallah bokk na ci rambam ya moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit ñoo xam ne dugg nañ safara ba noppi mu rambu leen yàlla génn leen safara yóbbu leen aljanna boobu nag tabarakallah jagoowul ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong boobu borom xam-xam yi dugg nañ ci awliya yi dugg nañ ci tabarakallah bokk na ca it rambam ga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah ñoo xam ne dugg nañ aljanna ba noppi mu rambu leen ñaan yàlla yàlla yëkkati seen daraja boobu it sallallahu alayhi wa sallam jagoowul ko moom dong ulama u yeeg awliya yi dugg nañ ci tabarakallah bokk na ca it tabarakallah koo xam ne yàlla dugal na ko safara di ko mbugal mu rambu ko yàlla du ko génn safara sa waaye yàlla woyofal mbugalam tabarakallah ak yeneen kon mu ngi noonu huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhabibu mooy soppe ba allazi mooy soppe ba nga xam ne turja des na yaakaar shafaatu amuk rambam li kulli hawlin ñeel bépp tiitange muqtahami tiitange joo xam ne aji bëttante la minal ahwaali mu tukkee ci tiitangey ëllëg yawmal qiyaama yi bu sayri yu ne moom sallallahu alayhi wa sallam daa ila allahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi hablin gayri munfasimi daa woote na moom sallallahu alayhi wa sallam ila allahi jëmee ci yàlla fal mustamsikuuna way jàpp ya bihi ci yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam mustamsikuuna way jàpp lañ bi hablin ci buum goo xam ne gayri munfasimi duhumu aji rewenceku bay dagg sallallahu alayhi wa sallam woote na jëmee ci yàlla ñi nga xam ne tabarakallahu jàpp nañ ca moom ñooñu jàpp nañ ci buum goo xam ne du dagg buum nga waxuma la dagg waaye rewenceku sax du ko def sallallahu alayhi wa sallam laa ikraha fi ddiin qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wusqa la infisaama laha loolu la borom bi tabaraka wa taala waxoon tabarakallah ku fi bàyyi yoonu seytaane daal tabarakallah gëm yàlla kooku jàpp na ci buum gu dëgër ga nga xam ne du rewenceku bay dagg kon sallallahu alayhi wa sallam woote na jëmee ci yàlla ñi jàpp ci moom nag jàpp nañ ci buum gu dëgër goo xam ne du dagg mukk kon boo bëggee mucc jàppal ci tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fal mustamsikuuna bihi ñoom mustamsikuuna bi hablin gayri munfasim faqa nabiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami bu sayri yu ne faqa kawe na moom sallallahu alayhi wa sallam annabiina yonent yi yëpp fi xalqin ci mbind wa fi xuluqin ak ci jikko walam yudaanuhu jegewuñ ko fi ilmin ci xam-xam wala karami du caageen ak tab moom sallallahu alayhi wa sallam kawe na yonent yi yëpp ci mbind ak ci jikko yonent yi ak lu ñuy foor jegewuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam jegewuñ ko ci tab tabarakallah moom sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo nekk ci kaw ci moom sax la ñuy jëlee faaqa kawe na moom yonent bi annabiina yonent yi fii xalqin moo leen sut ci mbind wa fii xuluqin moo leen sut it si jikko seen xam-xam la muy bëri jegewuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom yenentu ya seenuñ sax pëndam ci xam-xam du caageen it ci tab ak ci yeneen ak yeneen moo tax mu ne faaqa kawe na annabiina yenentu ya fii xalqin ci mbind wa fii xuluqin ak ci jikko walam yudaanuhu jegewuñ ko fii ilmin ci xam-xam wala karami du caageen ak tab ndax yenentu yi wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri aw rashfan min addiyami bu sayri yu ne wa kulluhum ñoom ñëpp ñoom yenentu yi danga naan multamisun way sàkku lañ gharfan ak tànqiin min rasulillahi mu tukkee ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam min albahri laala moom si géejug xam-xamam ba lay bàyyeekoo ak tabem ga ak lewet ga aw rashfan wala ak muucu min addiyami mu tukkee ci waame ga mu ne yenentu yi ñoom ñëpp si sallallahu alayhi wa sallam lañu tànqee am na ñoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf leen tànqal te moo di ulul azmi ñoom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen tànqal ñoom dañoo tànq ci maanaam ci géejug
tabeem ga géejug xam-xamam ba géejug lewetam ga waaye nag tabarakallah ñu dul ulul azmi yi ñoom dañoo muuc rek dañoo muuc min al bahri aw gharfan min al bahri aw rashfan min ad diyam wa kulluhum ñoom ñëpp multamisun way sakku lañ gharfan ak tànqin min rasulillahi mu tukkee ci yenantu bi min al bahri laala moom si géejug tabeem ga la bàyyee ko géejug xam-xam ba géejug lewet ga aw rashfan wala muucu min ad diyam mu tukkee ci waame xam-xamam ba waameeg tabeem ñoom yenentu yi alayhimu salaatu wassalaam ñoom ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu jëlee lépp lu ñu am lépp lu ñu am ñoom yenentu yi ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla jaarale ñoom ñu dog see jot kon wa kullu min rasulillahi multamis yenentu bee leen tànqal ñu naan waaw la ñu am lépp yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom lañ ko jëlee moo leen tànqal ñu naan ñii moom tànqalul leen sax daf leen may ñu muucu rek aw rashfan min ad-diyam moo tax wa waaqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al-ilmi aw min shaklati al-hikami bu sayri yu ne wa waaqifuna way taxaw lañ ñoom yenentu ya ladayhi fas yenentu bi inda haddihim fas seen ak dayo ñoom yenentu ya fa leen yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam yemloo ci xam-xam fa lañ yem maanaam lam leen jox ca loola fa la ñu yem fam leen yemloo it ci tabe ga lewet ga fa la ñu yem ndax moo leen tànqal moo leen mayit ñu muucu moo tax mu ne wa waaqifuna way taxaw lañ ladayhi fas yenentu ba inda haddihim fas seen ak dayo min nuqtatil ilmi ca laala moom tombu xam-xam la aw min shaklatil xikami wala maska xam-xamu njëriñ tabarakallah maanaam yenentu yi ci gàttal ñoom seen xam-xam fa mu yem sallallahu alayhi wa sallam moom xam-xamam foofu la tàmbalee waaw yenentu yi seen xam-xam fu mu yem foofu la xam-xam sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee heure bu ne muy dolleeku heure bu ne muy yokku waaye ñoom fa leen yenentu bi yem loo foofu lañ yem wa waaqifuna way taxaw lañ ladayhi fas yenentu bi inda haddihim fas seen ak dayo min nuqtatil ilmi ca laala moom tombu xam-xam la aw min shaklatil xikami wala maska xam-xamu njëriñ tabarakallah mu teg si ne fa huwa alladi tamma maanahu wa suratuhu summa stafaahu habiban baari un nasami bu sayri yu ne fa huwa moom sallallahu alayhi wa sallam allazi mooy sang ba nga xam ne tamma mat na maanaahu maanaam wa suratuhu ak melom bi maanaam baatinam mat na wa suratuhu melom it man na maanaam zahiram man na baatinam dafa mat zahiram itam mat loolu la nam ci tamma maanaahu wa suratuhu baatinam moom sallallahu alayhi wa sallam dafa mat sëkk zahiram itam dafa mat sëkk fa huwa moom sallallahu alayhi wa sallam allazi mooy sang ba nga xam ne tamma mat na maanaahu maanaam baatinam wa suratuhu melom mooy zahiram lépp a mat gannaaw bi loolu matee nag summa stafaahu topp daal di ko tànn baari un nasami yàlla mi nga xam ne mooy aji yett mbindeef yi yàlla mi nga xam ne mooy aji sos mbindeef yi mu tànn ko def ko habiban muy soppem sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam baatinam dafa mat zahiram mat tabarakallah borom bi tabaraka wa taala tànn ko def ko muy soppem moom sallallahu alayhi wa sallam def na yenentu yàlla Muusa muy kalimullahi tabarakallah def na Isa muy kalimatuhu di baatam ba def na maanaam yenentu yàlla Ibrahim muy xalilullah moom sallallahu alayhi wa sallam mu def ko mu nekk dégg nga de di soppe bi yàlla ba habiballah summa stafaahu topp daal di ko tànn baari un nasami yàlla mi nga xam ne mooy aji sos si mbindeef yi def ko habiban mu nekk di soppe moo tax sallallahu alayhi wa sallam munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghayru munqasimi bu sayri yu ne moom sallallahu alayhi wa sallam munazzahun ku ñu soril la ngay firee an sharikin walis ànd ndoor fi mahasinihi ci ay taaram maanaam amu an sharikin walis ku muy bokkaale fi mahasinihi ci ay taaram moo tax fa jawharul husni wurusuk taar fihi si sallallahu alayhi wa sallam ghayru munqasimi doo mu aji nangoo séddaliko noonu ngay firee salaay salaam maanaam ay taaram ay rafetam amul kum ko bokkaalet munazzahun ku ñu sori la an sharikin walis ànd ndoor fi mahasini ci ay taaram fa jawharul husni wurusuk taar fii si sallallahu alayhi wa sallam ghayru munqasimi du mu aji séddal salaay salaam taaram na mu mel moom rek ko mel tabarakallah amul kenn koo xam ne
dab na ko ci taar moom sallallahu alayhi wa sallam waaye nag taaram moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf kaa woddee woon jalaaliya moo taxoon taaram kenn du ci nekk di taamul ba mu lay fitnaal moom sallallahu alayhi wa sallam wuuteeg yenentu yàlla Yusuf mi nga xam ne taaram nga xam ne moom nisfu jamal la ko yàlla joxoon taaram nga jamaaliya la ko yàlla woddee woon moo taxoon jigéen ñi di ko gis di ci fitna tabarakallah comme ni nga ko jàngee ci alquran téye paaka di dagg seeni loxo te yéeguñ ko jamaaliya la yàlla woddee taaram nga moom yenentu yàlla Yusuf waaye sallallahu alayhi wa sallam nag moo ëpp taar moom sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla bind waaye nag taaram nga tabarakallah kenn du ci nekk di settantal ba mu lay fitnaal ndax jalaaliya ga nga xam ne moom la ko yàlla woddee kon sallallahu alayhi wa sallam daal amul kenn koo xam ne bokkaale na ak moom ci ay taaram tabarakallah wurusuk taar si sallallahu alayhi wa sallam nekkul loo xam ne lu mën a séddaliku la munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghayru munqasim munazzahun ku ñu soril la an sharikin walis ak bokkaale fi mahasinihi ci ay taaram fa jawharul husni wurusuk taar fihi si sallallahu alayhi wa sallam ghayru munqasimi doomu aji nangoo séddaliku mu teg si ne ma daatuhu nasara fi nabiyihim waxkum bima chita madahan fihi waxtakimi bu sayri yu ne na nga bàyyi maa la nga xam ne daatuhu woote na ko an nasara nasaraan yi fi nabiyihim si seen ak yenantu waxkum na nga atte bima chita lala soob madahan ak tagg fihi si sallallahu alayhi wa sallam waxtakimi ta nga xereña ko nee na nag sallallahu alayhi wa sallam nag na nga moytu la nga xam ne moom la nasaraan yi wax ci seen ab yenantu nasaraan yi ñoom dañoo wax ci seen ab yenantu yàlla Isa ñu ne Isa yàlla la tabarakallah ne Isa doomug yàlla la tabarakallah ñu ne ñetti yàlla moo am Isa ak yaay ja ak yàlla mi nga xam ne moo bind mu ne nag yow moytul la nga xam ne moom la nasaraan yow woote ci seen ab yenantu na nga bàyyi maddaatu maa la nga xam ne iddaatu woote na ko an nasaraan ya fii nabiyihim si seen ak yenantu waxkum na nga atte bi ma chita lu la soob madahan ak tagg fii si sallallahu alayhi wa sallam waaye waxtak mi nanga ko xereña nag tabarakallah bu fekkee ne da ngay tagg yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xoolal lu la neex nga taggee ko moom yenantu bi waaye nag nang ci ànd ak xereñte waxkum bi ma chita madahan fiihi waxtakimi waaye nag na nga moytu la nga xam ne moom la nasaraan ya wax ci seen ab yenantu taggal yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko tagg ko moom yenantu bi waaye bul yegg ci di ko jox loo xam ne maanaam yàlla mooy ki nga xam ne moo ko jago bu ko teg daal ci palaasu yàlla waaw taggal yenantu bi wax ko lu la neex waaye bu ko teg ci palaasu yàlla moo tax mu ne na nga bàyyi maa la nga xam ne iddaatu woote na ko an nasaraan yi fii nabiyihim si seen ab yenantu waxkum na nga atte bi ma chita lu la soob madahan ak tagg fii si sallallahu alayhi wa sallam waaye nag wax takki mi nanga ko xereñe wan sub ila datihi ma chita min sharafin wan sub ila qadrihi ma chita min izami wan sub na nga askanale ila datihi jëm ci jëmmam sallallahu alayhi wa sallam ma chita lu la soob min sharafin ci tedd nga wan sub na nga askanale ila qadrihi jëm ci darajaam ja ma chita lu la soob min azami ci màgg booy tagg yenantu bi nee na jëmmam yenantu bi xoolal lu la neex ci tedd nga askanale ko taggal yenantu bi xoolal lu la neex ci tedd nga askanale ko jëmmam ja tabarakallah darajaam ja it tabarakallah mënoo ko jaaxal xoolal lu la neex ci màgg tabarakallah nga askanale ko darajaam ja moom yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax ndax nee na fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'fi riba anhu natiqun bi fami fa inna fadla rasulillahi naka ngëneelu yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam laysa lahu déddi ko ñeel haddun dayo sallallahu alayhi wa sallam ngëneelam amul dayo ba fa yu'riba di mën a tudd anhu ca dayoog ngëneel ga maanaam fa yu'riba di mën a tudd anhu ca moom rek naatiqun aji tudd bi fami ci gémmiñ tabarakallah
ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul dayo ba nit di ko mën a tudd kenn mënu ko wax ci gémmiñam da ngay wax la nga ca mën a wax rek bàyyi loo ca wax nag boo ci doon dëkk ay ati at di wax gannaaw ga sa wax lépp boo ko dajalee dafay mel ni tabarakallah ab toq ndox boo jëlee si géej noonu la mel kon fa inna fadla rasulillahi naka ngëneelub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laysa lahu déet di ko ñeel xaddun dayo fa yoariba bay mën a tudd anhu ca moom naatiqun aji tudd bi fami ci gémmiñ moo tax kon boo koy tagg wansub ila zatihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min izami tax fa inna fadla rasulillahi laysa lahu xaddun fa yoariba anhu naatiqun bi fami Busayri yu ne law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahya ismuhu xiina yudaa daari sarrimati law nasabat nee na bu tolloo woon ngay firee law nasabat donte dëppoo woon na donte tolloo woon na ayatuhu ay kawtéefam bu tolloo woon qadrahu ak darajaam izaman ci màgg konoon ahya dana mu dundal ismuhu turam moom sallallahu alayhi wa sallam xiina yudaa waxtu wa deefi wooweef ko dana mu dundal konoon daari sa rimami aji fënax ci jeex maanaam bàmmel bay aji fënax ci jeex konoon turam dana ko dundal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Busayri yu ne nee na ay kawteefam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tolloo woon ak darajaam ay ci màgg ay kawteefam bu tolloo woon ak darajaam moom sallallahu alayhi wa sallam ci màgg konoon de da nga dem ci bàmmeel boo xam ne ba ñu sulee borom mat na ay junne at nga ne yàlla dundalal borom bàmmeel bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Muhammad borom bàmmeel ba jug su fekkoon ne ay kawteefam tolloo na ak darajaam konoon da nga dem ci bàmmeel tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bàmmeel ba jug law naa sabat bu tolloo woon ayatuhu ay kawteefam bu tolloo woon qadrahu ak darajaam izaman ci màgg konoon ahya dana mu dundal ismuhu turam xiina yudaa waxtu wa deefi wooweef ko dana mu dundal konoon daari sa rimami aji fënax ci jeex mooy bàmmeel bay aji fënax ci jeex rek bàmmeel boo xam ne sul nañ borom yàgg na ay ati at konoon tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam daañ ko tudd rek ca bàmmeel ba borom dekki lam yamtahinna bi ma taayal uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartab walam nahim Busayri yu ne ñun de lam yamtahinna nattoowuñu bi ma ca la nga xam ne taaya dana mu lottuloo al uqulu maanaam taaya dana mu lottee ngay firee al uqulu xel ya bii ci moom xirsan ngir xir alayna si ñun ba tax na fa lam nartab sikkuñu ci yenentam moom sallallahu alayhi wa sallam walam nahimi gëlamuñ itam banaan yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla la comme na ko nasaraan ya defee ñun de yàlla natowuñu ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne sunu xel yi dana ci lot sallallahu alayhi wa sallam yàlla natowuñu ci moom loo xam ne sunu xel lottu na ci tabarakallah bay sikk ci yenentam bay yegg sax naan yenent bi yàlla la déedéet loolu yàlla nattoowuñu ko ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yamtahin naa nattoowuñu bi maa ca la nga xam ne taaya dana mu lottu ala qulu xel yi bii ci moom xirsan ngir xir alayna si ñun ba tax na falam nartab sikkuñu ci yonentam walam nahimi gëlamuñ itam banaan Muhammad yàlla la yàlla wara fahmu maanaahu fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi gayru munfahim da nga naan yàlla lottal na fahmu maanaahu dégg maanaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lottal na alwara mbindeef yi fa laysa yura déeful xam lil qurbi ñeel aji jege wal bu'di ak aji sori fii ci yonent bi gayru munfahimi lu dul aji wedem sallallahu alayhi wa sallam booy wër ku ko xam demal ci ki nga xam ne dafa wedem ki ne tekk-tekkaaral ne du wax nee na kookaa xam yonent bi waaye ka ëpp la muy wax foo ko fekk yonent bi mu ne yonent bi nii la ma nee na kookaa gën a réere yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabarakallah ndax yonent bi dégg maanaam loolu dafa lottal mbindeef yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki ko xam ak ki ko sori ñoo yem maanaam ki ko jege ak ki ko sori ñoo yem ci moom fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayru munfahim yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki ko jege xamu ko ku ko sori it xamu ko ki ko jege xamul ko ki ko sori it xamul ko ki xam yonent bi kan la Busayri yu ne mooy ki ne tekke tekkaaral kookaa xam yonent bi tabarakallah waaye
ki ëpp lu muy wax ci yonent bi nee na kooku sax xamul yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax mu ne ndax kashamsi tadharu lil aynayni min bu'din saghiratan wa tukillu tarfa min amami mu ne misaal bi mooy lan mooy mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kashamsi dafa mel ni ki jant boo xam ne tadharu dana mu feeñ lil aynayni ñeel ñaari gët yi min bu'din tukkee fu sori nga gis ko nag saghiratan muy lu tuuti waaye wa tukillu dana mu lottal at tarfa pet min amami sig jege waaw mooy dana mu lottal pet mooy gët min amami sig jege tabaarakallaa jant bi génnal ci biti nga koy xool mu sori la bu boobaa dafay mel ni lu tuuti moom jant bi waaye boo ko doon gën a jege rek dootoo ko mën a xoolati da ngay dem ba dootoo mën a xool jant bi waaw del yéeg rek del yéeg ci étage di gën a kawe nooy gën di kawe di gën a jege tàngooru jant bi da nga dem ba dootoo ko mën a xool far yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon tabaarakallaa ñi ko sori xamuñ ko waaye ña ko jege it xamuñ ko kasham si dafa mel ni ki jant tazharu boobu dana mu feeñ lil aynayni ñeel ñaari gët yi min bu'din mu tukkee fu sori saghiratan muy lu tuuti waaye wa tukillu dana mu lottal at tarfa petu bët min amami sig jege mu teg si ne wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil hulumi bu sayri yu ne wa kayfa yudriku naka lay jotee fi dunya ci aduna haqiqatahu dëgg-dëggam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la koy jotee qawmun nit ñoo xam ne niyaamun way nelaw lañ tasallaw nga xam ne ndëfu nañ anhu ca moom bil hulumi ci gént tabarakallah waaw dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay nit ñoo xam ne dañuy nelaw nga xam ne ñoom daal dafa mel ni ci gént lañ ko gis ñooñu naka la ñuy jotee dëgg-dëgg yonent bi fii si àdduna tabarakallah ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne nit ñi dañuy nelaw bu ñu dee la ñuy doog a yeewu kon nit ñi si nelaw lañ nekk tabarakallah kon gis giñ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni sax si gént lañ ko gis ñooñu nag naka la ñuy jotee dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dégg nga de xamuñ ko wa kayfa yudriku naka lay jotee fi dunya ci àdduna xaqiqatahu dëgg-dëggam moom sallallahu alayhi wa sallam naka la koy jotee qawmun nit ñoo xam ne niyaamun way nelaw lañ nga xam ne tasallaw ndëfu nañ anu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil hulmi ci gént mu ne nag fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi bu sayri yu ne sallallahu alayhi wa sallam daal fa mablagul ilmi dayoo xam-xam noonu ngay firee fa mablagul ilmi dayoo xam-xam fii si sallallahu alayhi wa sallam mooy annahu naka moom sallallahu alayhi wa sallam basharun mbindeef la wa annahu naka moom yonent bi xayru xalqillaahi mooy gën ci mbindeefu yàlla yi kullihim ñëpp dayoo xam-xam si sallallahu alayhi wa sallam moo di ne mbindeef la waaw moom daal ak loo ko mën a waxal tabarakallah moom sallallahu alayhi wa sallam mbindeef la waaye nag ban mbindeef mu ne wa annahu moom yonent bi xayru xalqillaahi mooy gën ci mbindeefu yàlla yi kullihim ñëpp tabarakallah buñ la laajee burdu bi ban lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam participé mooy wa annahu xayru xalqillahi kullihim ndax nee nañ bu sayri ba mu bindee ba ci fa mablagul ilmi fii annahu basharun ndax wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne tabarakallah ne kenn xamul ko ne daal fa mablagul ilmi fii annahu basharun dayoo xam-xam daal moo di ne mbindeef la dafa gàg nee nañ xamul lan la ci war a teg tabarakallah sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu gannaaw ga ne ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim tabarakallah moo tax tabarakallah burdu beneen téere beneen téere la waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dafa def ab participé ci biir burdu bi fa mablagul ilmi dayo xam-xam fii ci yonent bi annahu basharun sallallahu alayhi wasallam teg ci ne wa annahu xayru xalqillahi kullihim moo tax téere bu barke la ngi wa kullu ayin ata rusulul kiramu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi wa kullu ayin bépp kawteef nga xam ne ata dikkee na ar rusulu yenentu ya alkiraamu ñi di way tedd biha ca kawteef googa fa innama tasalat naka aji jokku la bihim sa ñoom waaye nag min nuurihi mu tukkee ci leeram nga moom sallallahu alayhi wa sallam yenentu ya ak la ñuy tedd mu ne bépp kawteef goo xam ne am nañ ko tabarakallah bépp kawteef goo xam ne dikkal na leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyee ko
yenentu ya Muusa yetam woowu mu yoroon di ko sànni muy nekk jaan tabarakallah di dugal loxom ci poosam di ko génne mu doon ab lamp leer naññi kawteef yooyu Isa di dekkal ku dee di faj dégg nga de koo xam ne ku tëx la ku gumbaak lépp loolu lépp tabarakallah ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee wa kullu ayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihim yenentu bee leen branché moo tax ñu mën a def loola wa kullu ayin bépp kawteef ata dikkee na ar rusulu yenentu yi alkiraamu ñu di way tedd biha ca kawteef googa fa innama tasalat ndaka aji jokku la bihim si ñoom min nuurihi mu tukkee ci leeram nga moom sallallahu alayhi wa sallam mu teg si ne fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yudhirna anwaaraha linnaasi fi dhulami fa innahu naka moom sallallahu alayhi wa sallam shamsu fadlin mooy janta ngëneel hum ñoom yenentu ya kawaakibuha ñoo di biddiw ya waaw jantum ngëneel moom mooy sallallahu alayhi wa sallam yenentu ya ñooy biddiw ya yudhirna dees nañ feeñal anwaaraha leeru jant ba linnaasi ñeel nit ña fi dhulami ci lëndëm yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jant bi yenentu yi ñoom ñooy biddiw yi tabarakallah akrim bi xalqi nabiyin zanahu xuluqun bil xusni mushtamalin bil bisri muttasimi bu sayri yu ne akrim kawteef ak tedd nga teralal bi xalqi nabiyin ci bind ak yenentu ba nga xam ne zanahu rafetal na ko taaral na ko lan moo ko taaral xuluqun jikko kawteef ak tedd nga yéemal bind ak yenentu ba nga xam ne tabarakallah dafa am nag lu ko taaral ndax bind bi lu muy taaru tabarakallah lu muy rafet am na loo xam ne bu ñëwee nag gën kaa taaral mooy jikko ji rafet yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam nag mbind bi ko yàlla bind dafa taaru waaye nag am lu ñëw gën kaa taaral mooy jikko ji rafet ja yàlla taggu ko ca ne wa innaka la ala xuluqin azim kon akrim kaw téef ak tedd nga teralal bi xalqi nabiyin ci bind ak yenentu ba nga xam ne zanahu rafetal na ko xuluqun jikko mushtamalin aji lamboola moom sallallahu alayhi wa sallam bil husni ci taar waaye muttasimi aji mandarga woola bil bishri ci mbégte ka zahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahri fi karamin wad dahri fi himami ka zahri dafa mel ni ki fleur fi tarafin ci nooy moom sallallahu alayhi wa sallam wal badri dafa mel ni ki weer fi sharafin ci tedd nga wal bahri dafa mel ni ki géej fii karamin ci tab wad dahri dafa mel ni ki jamono fii himami ci yitte tabarakallah sallallahu alayhi wa sallam daal ci nooy dafa mel ni ki fleur tabarakallah ci tedd nga dafa mel ni ki weer tabarakallah ci tab dafa mel ni ki géej ci yitte dafa mel ni ki jamono wad dahri fii himami ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi hashami bu sayri yu ne ka annahu dafa mel ni ki moom sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah xiina talqaahu waxtu wa ngay dajeeg moom wa huwa ta fekk moom booba fardun aji wéet la fi askarin dafa day mel ni dafa nekk ci mbambarem xare min jalalati yi ngir ak màggaayam wa fi hashami ak ci mbooloo tabarakallah sallallahu alayhi wa sallam bu sayri yu nee na boo dajee ak moom maanaam moom dong nga dajee màggaayam xëy ba ji nga xam ne moom lay àndat nee na dafay mel ni da nga koo fekk ci biir maanaam mbambarem xare tabarakallah gis nga ab général bu takkaayu sol na nga xam ne noonu la tabarakallah ki war a xare solo ñàng nga xam ne boo ko gisee doo ko ñemee ndax tabarakallah maska wu na def na lépp sallallahu alayhi wa sallam boo tasee moom xëy ba ji nga xam ne moom lay àndat dafa mel ni ku nekk ci digg armée bi tabarakallah war a dugg ci guerre bi noonu muy ñàngee sallallahu alayhi wa sallam boo tasee moom xëy ba jooju lay àndat fekk sax moom kese nga tasee ka annahu dafa mel ni ki moom tabarakallah xiina talqaahu waxtu wa ngay dajee ak moom wa huwa fekk moom booba fardun aji wéet la dafa fi askarin dafa nekk ci mbambarem xare min jalalati yi ngir màggaayam wa fi hashami dafay mel ni dafa nekk ci biir mbooloo moo xam ne dañoo dajee war a dem xare ji ka annama lu'lu'ul maknuunu fi sadafin min maadinay mantiqin min huwa mubtasami bu sayri yu ne ka annama lu'lu dafa mel ni ki wurusu lu'lu al maknuunu badi bu ñu luggal fii sadafin boo xam ne dafa nekk ci mbuusam min maadinay mantiqin moo tukkee ci ñaari mbelluk
tudduwaay minhu boobu tukkee na ci moom wa mubtasami dégg nga de ak muñam moom sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni ki wurusu lu'lu boo xam ne bu ñu luggal la bu nekk si mbuusam moo tukkee ci sallallahu alayhi wa sallam bu waxee maanaam wax ja noonu lay taaroo day mel ni wurus bu muñee it noonu lay taaroo day mel ni ki wurus moom sallallahu alayhi wa sallam ka annama lu'lu'ul maknuunu fii sadafin min maadinay mantiqin min huwa mubtasami la tiba yaadilu turban damma a'zumahu tuuba li muntashiqin min huwa multasimi la tiba déet gëtt yaadilu di yemook turban suuf soo xam ne damma tàpp na a'zumahu ay yaxam moom sallallahu alayhi wa sallam tuuba texe li muntashiqin ñeel na aji foon minhu sa suuf soosa wa multasimi ak aji muucu minhu sa suuf soosa amul benn suuf soo xam ne xetuk maanaam gëttuk suuf soosa amul benn suuf soo xam ne dana mut yemook suuf sa nga xam ne moo tàpp yaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suuf sañ ko denc suuf soosa na mu neexee xet suuf soosa na mu taaroo na mu rafetee amul benn suuf soo xam ne mel na ni moom tabarakallah mu ne nag kon texe ñeel na tabarakallah ku dem ci rawda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ñu ko denc tabarakallah nga foon suuf soosu ñu ko denc wala nga muucu suuf soosu ñu ko denc kooku texe ñeel na ko la tiba déeta gët yaa di lu deemoo turban suuf gis nga parfum yi ngay xañoo ak nu mu neex tabarakallah suuf sañ denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parfum ba muy xeñ parfum yemut ak moom la tiba déet gët yaa di lu deemoo turban suuf sa nga xam ne damma tapp da azumahu ay yaxam tuuba texe li muntashiqin ñeel na aji foon minhu sa suuf soosa wa multasimi ak aji muucu minhu sa suuf soosu sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah kon xam naa dañuy teg foofu sunu baaraam lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci dëng sun gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh